wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu la ilaha illallah la ilaha illallah tayyamna rijalullah ñu ngi nuyu mboolem dëkk bi jaaree ko ci imaam ak borom dëkk bi saa ko jërëjëf di nuyu magi dëkk bi yëpp ak seeni njaboot di nuyu waa kër gi di nuyu ñiñ bokkal tànt bi rawatina mag ñi nga xam ne ñu ngi toog ak ñoom di ñaan yàlla mu nangul ñu liggéey bi te barkeel ko lépp luñ fi jàng ci Quraan def ko ci zikrullaahi def ci ay berndeel ak bépp iw bu xam ne jëf nañ ko fi wala wax nañ ko fi ne yàlla boole lépp def ko leer ak yiw jox ko seex xuma sëriñ xuma fa mu nekk waaye bàyyee ko njabootam gi tamit des fi yàlla mën na ko yàlla na ko def ñun nag suñu xol sedd na dëgg sedd suñu xel dal na dëggi dal kàddu yi cant rek la ñuy jotal joxe ñu ñaan daal di dellu ci yitti ba beneen jamono maa ngi waxaat njaboot gi ne ñi nga xam ne yàlla dogal na tooguñu ci këru Cheikh Moussa jàkkaarleeg jëmmam ñu wax mu wax ñu dégg mu def ñu gis dafa mel ni tey am ngeen ko ku dégg kàddu yi fi jib Cheikh Moussa Touré jërëjëf si Rama Touré jërëjëf yàgg leen fii te wér leen yàgg leen fii te wér leen te ndaw ñi xool ci yéen te ndaw ñi xool ci yéen te déglu leen tamit nag ak nopp waaye ak xol déglu leen ak nopp waaye ak xol Sëriñ Tuubaa salma ci ikmatul alix dafa ne wax su jógee ci xol dafay dugg ci nopp dem ci xol su jógee ci làmmiñ nag day romb nopp rek dem ci ngelaw li waaye ku dégg kàddu yi fii jib ak yeneen ni bërëb yu dul yii yu dul fii nga xam ne kàddu yuy jib ci xol bu yàlla defar lay jógee yàlla na nag fekk nopp bu mu mën a dugg nag ba egg ci xol bu koy taataan Cheikh Moussa def ñu ne woon dinaa def sax lu ma bëgguloon rek dama bëggoon ñaan rek yàlla xam na nag ko ñu dagg bataay bi foofu la waaye dafa am loolu mënu ma ko ñàkk a seede dénkaat ko topp ak tey gi nga xam ne ay xale lañ Cheikh Moussa dafa ne woon sama kaas bi ci nopp lañ koy naanee mu dem ci xel liggéeyee ko jox ko xol jëriñoo ko kaas boobu nag moom lañ leen ñiit xelil tey ak feneen fudul fii yàlla na yàlla may ñu dégg bég naa trop Cheikh Ibrahima Touré yàlla na yàlla defal la jàmm may la yaram wu sedd guy guddal sa fan Cheikh Moussa Touré yow tamit naka noonu ñu ngi leen di ñaanal
ñu ngi leen di faaro ñu ngi leen di bégee ñu ngi leen di bépp kaaraange bu yàlla di aar jaamam bu koy liggéeyal ci toolam bii yàlla na leen ko defal ak ñi fi nekk ñëpp nag ñi wax ak ñi waxul ndax it nag li sëñ Moussa Touré di wax di ko wax toujours nag yow miy wax amaan na sax ñi lay déglu dàq lay wax wala gën lay xam li ngay wax kon su may wax damay cité rek ñii nga xam ne yàlla defal na tey jii ñooy suñuy mag tey ci pays bi ñu fi Cheikh Moussa bàyyi gannaaw seen mag di Cheikh Aliou Cissé mi nga xam ne mooy suñu xalifa tey ñoo fi suñu mag suñu amee jotaay bu toll nii ñu ñëw teew feeg ñun xend feeg ñun fanaan feeg ñun waaye taxawee waxtaan wi taxawaay bu mel nii alhamdulilah jar nañu ñaanal ñu yàgg fi te wér jar nañu roy yi tamit nag ñun ñi nga xam ne toog nañ ci këru Cheikh Moussa mu wax ñu dégg nii la doon waxee kaddu yi ngeen dégg nii mooy kaddu Cheikh Moussa mi nga xam ne daan toog ci sées taalib yi war ko muy wax kaddu yi la maa leen wax lii nag wallaay kaddu yi ngeen fi dégg nii tey ñooy kaddu Cheikh Moussa directement amul rax amul modifié amul wàññi yàlla na kaddu yi barke ni kaddu te it noonu sax lay def ndax damay dégg sëñ Samba Ndiara Mbaye di wax ne bu leen may yéem leen ko ndax sëñ Tuubaa lay wax da mu ne bu leen may yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wuñ tëji wax suñ ma ubbee may làmmiñam loolu la yàlla def dogal ko ci Cheikh Moussa ci yàlla sédd ko ñooñ ñu xam ne ay waxandeem la mu ay waxandeem lañ yu mu tëji wax kuñ ci ubbi rek ngay làmmiñu Cheikh Moussa nañ leen bàyyi xel bu baax a baax te di diglu ni ñuy wax li ñuy wax ñu jëm ci dox fa tabaarakallah Njaay jërëjëf yi tamit xale la waaye alhamdulilah li suñ biraan jërëjëf yaa borom dëkk tam ñu waa dëkk bi fi teew yëpp ak ñi fi mënta teew ndax bari na ko fi teewul ngant rek la am waaye ku bëgg lu baax bëgg a teew fii kon jërë ngeen jëf yéen ñi fi teew teewaale ngeen bépp ku fi waroon a teew te teewul fi ak ku fi bëggoon a teew te teewul fi lii ngeen seede ci surtout Mohamed Male rafet na te Cheikh nekk fi du fi toog effacé wu na sax xaw ma anam tey nit suy jëwriñ ci sa tool di la liggéeyal liggéey bu mucc ayib yow soo ko mënta wax am ay gor yu la ko waxal dara nekkut ci kontaan nañ ci ñun dañuy bëgg ñu ñuy siiwal jëf ju baax te suturaat nit ñi ci seen jëf yi si safaan ñuy feeñal lu baax waaye di nëbb lu bon fekk ko ci baatin baax jëm koy saafara am ak moom foofu le waaye bul siiwal bul nëbb lu baaxi waay di siiwal lu boni waay yàlla na yàlla musal ci loolu di yëfi julit di yëfi aarif di yëfi taalibe yàlla na yàlla sàmm la di jaay rasulillah yaag ñi nga àndal ñëpp ak laaj mi gis naa ñu bari ñu xam ne macha allah dama dégg léegi tam alaaji ñu wax ci jawartu man de dama ciy wax waaye nag jawartu léegi bi kittee bi laa di xëri ya jannat la Sëriñ Tuubaa wax jawartu dëkkaale na maag laahi yàlla bi kittee bi yii ci téere bi ilaa di xëri ya ba bu may duggee àjjana moo tax li mu wax ne nit day faatu ñu robaale ko ak téereeb jawartu man dama na araam na daganul kenn war ko def Sëriñ Tuubaa defa ko santaane woo ko Sëriñ Tuubaa defa ko santaane woo ko kenn waru ko def boo demee ci téere bi tàmbalee ba fa mu jeexee daanaka bayit boo ci gis rek boo ci jàng rek Sëriñ Tuubaa yegg ci yàlla njëgi àjjana rek la cay jàngale mu mel muy téere boo xam muy mel nag xam nga jël takku dugub takk ko teg ko fii war koy bojj soq ko wal ko defar ko ba mu baax jox nit ki mu lekk xiifam dañ defuloo ko sëpp ko fi ba mu dee nga robaale ko jox ko dugub bi ndax dina dindi xiif du dindi xiifam
ba muy dund ngay defar jox yi ba mu baax fa tabarakallah nga jox ko mu lekk waaye xaar ba mu faatu nga jël takk dugub bi rawaale ko ak moom du jëriñ dara. dañoo bëggoon te loolu rek la Cheikh Moussa ñëwoon pour jàngale ko jullit yi dégg waaye murid yi dégg surtout daa wax ne sama mbokk murid yi de bëgg nañ Sëriñ Tuubaa waaye xamuñu ko effectivement xamuñu ko suñ ko xamoon duñ def noonu jabartu loolu ku ko def yaa ngi ginnaawu Sëriñ Tuubaa ci ni mu jàngalewul maa la wax ni moom lu ma dama ko benn bis man a ni Cheikh Moussa moo jël jawartu rob ko ci xoli taalibeem ci dañuy taalibeem ñoom moom dañuy dund ak moom dee ak moom ñu waala leen ak moom ñu dekk waane ak moom Sëriñ Tuubaa nag noonu la defoon waaye àdduna dafay dem ba sànq ay ñooñ réer mooy ñëw rek suñu xam fu ñu teg seen tànk waaye Sëriñ Tuubaa ni mu defoon moom tamit mooy rek defar joxut bi ba mu baax wal ko bojj ko soq ko wala ko defar ba mu baax mu jox añu ñoom ñu lekk ba suur seen xiif dañ tey nag comme ñoom mënuñu defar no ko ab taalib sëriñ bi nag tey fekkee ne mënul defar jox bi comme ni ko Sëriñ Tuubaa defoon day bàyyi rek da koy teg rek waa ji ba xiif faat ko rek mu diskal mu rawaale kook moom alhamdulilah yàlla nañu yàlla fayal xaarimul Moustapha mi xam ne ci ak yeetam ci la Cheikh Moussa yeewoo ci ak defareem ci la Cheikh Moussa defaroo ba tey ñoo ñëw di yee ay ñooñ waaye defar leen ba ku leen gis xam ne ñu defar lañu yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla defal ñu jàmm suñu xol seddati na te suñu xel dalati na ñu ngi bég bu baax a baax a baax Cheikh Moussa yàlla na yàlla lafal ko cat yàlla na yegg fi mu jëm yàlla na yegg fi mu jëm te ku teg tànkam ci yoon wi la yàlla na teg fi sa tànk moo lay teel saw yoon ba di nga yegg fi nga jëm nay kersa gi nay yar gi yokk Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yar teggiin dafa jog di dem gudd fan ne ko doomi fi bàyyi ajna na ko maa leen di teeru maa leen di dalal teral leen safaanu teggiin jog te mooy ñàkk teggiin gàtt fan ne ko du ngeen ma fi doomi fi bàyyi safar na leen maa leen di dalal maa leen di teeru dalal leen waxul maa ni teral waxul maa ni dalal waxul maa ni teral da safar na leen maa leen di dalal waaye waxul maa leen di teral kon Cheikh ñu ngi lay dénk yar bii nga nekk te say mbokk say kilifa seede ko ci yow mu sax na dara gënu koy doon gàllaaj ñu bàyyi loolu xel Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne nañ dafa laaj taalibe ndax bëgg ngeen tul ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ ko kay mu ne waaw ndaw daan na ko bëggu de ñu defe ne day bind jox leen mu tomb ñetti tomb ne leen bu leen yéene kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul def kenn lu bon soo ko defee ku lay yéene lu bon wala mu def loolu wala mu wax loolu bon wala mu def loolu bon ci boppam la jëm ci waa jooju ci moom foo ko def ca la jëm kon nag jëf fi daal mu ngi nii lépp luy sàmm ndaw nit gaa ñu baax ñi indi nañ ko def ko ci seen biir suñ ko texee nag fa tabaarakalla muy seen kaaraange suñ ko sàgganee nag aw seen lor rek ci lañ jaar kon kàddu yi gudd na sax ndax ñii ni ñuy waxtaanee bëgguma ci woon a teg dara comme ni ko suñu aada waxee bi ñi mën a wax te war a wax ju doy nit ñi dugg ci nopp ba egg ci xol dañuy wax ba noppi nga ñëw saare ko moo tax ñu noppi moo ñi li ñu war waaye nag suñu eggee ci jotaay bi mel nii su ñëwee ci nekk ci jotaay bi mel nii egg ci fu mel nii ñu rafetlu ko ci suñu biiru xol danañ leen seedeel na suñu xol sedd na moo rek nga waral kàddu yi bëgg nañ ñii daal yal na leen fi yàlla bàyyi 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 ak yaram yu sedd guy nag seen nekk fi sans ëllëg rek
saaru faydu bi rek la ñun xam nañ ñun li ñuy wax dañ koo xam ndax ku ci nekk ba muy ànd ak Cheikh Moussa ñun tout temps dañoo fàttale ko rek gis leen ci doon Cheikh Moussa ba tey ji dañoo fàttale ko rek gis leen ci doon Cheikh Moussa ba tey ji nañ doon waxee la ñuy waxee nañ doon defee la ñuy defee te loolay yóbbu mbir mi nag yal na yàlla sàmmal ñu leen yal na la yàlla sàmmal ñu leen bi jaahi rasulillah moo tax damay wax rek dafa am benn bés benn genre daaru la sax si Moussa dafa toog nii ay Baay Faal ñëw dar ko wër ko maa leen dégagé wu leen waaw fekk maa ngi toog nag maa leen dégagé wu leen mais leen kii su fekkee ne kaaraangeem nit moo ko yore ñun ñoo ko yore fekkee nit moo ko yor ñun ñoo yor kaaraangeem dégagé wu leen Cheikh Moussa sooy liggéey ci toolam bi te defee ni mu ko bëggee sa yoon bu mu nekk ci sa kaaraange sa yoonu ñooñ bu mu nekk ci sa kaaraange maa la wax lii yal na yàlla sàmm suñu xol sedd na ko baaraka Birane jërëjëf yal na yàlla bàyyi baaraka jërëjëf waaw yéen a ko moom de moom alhamdulilah barakallah kontaan nañ alhamdulilah jërëjëf barakallah si waaw loolu moom déedéet xalaat alhamdulilah lu ñu def amin na génn bi jaay rasulillah salaam amin bi jaay rasulillah amin waaw du ñuy wax pour que ñu ko delloo dañuy wax nga subhanahu wa taala maa la wax lii li mu wax ni loolu bu génnee ci diine dara nekkatu fa jëf ju baax duñ ko sul jëf ju bon dañ koy suturaal te jëm koy fekk kem na nga ko mane noonu la jullit di dundee noonu la jullit di dundee kon Birane maa ngi doon wax ne jërëjëf sa taxawaay rafet na yàlla bàyyi la fekk say doom borom dëkk jërëjëf sa taxawaay rafet na yàlla bàyyi la fekk say rakk yal na yàlla sàmm dëkk bi suñu dëkk bi moom suñu tuddee dañu am ñu bàyyi te bëgguñu tudd kii bàyyi kii waaye suñu tuddee kii bàyyi tudd nañ dëkk bi yëpp wasalaamualeykum. yallaahu yaa muqallibal quluub qallib quluubana anil uyuub yallaahu yaa muqallibal quluub قلب قلوبنا عن العيوب يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دولة الله بركة سيخ القديم بركة سيخ موسى amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak